commissaire la bu fekkee ne lam wax mooy lam jàng xam ko yoon permettre ko may ko na xam ne ay réalité it waxtu wu nekk wala balu ci bépp béréb. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool di ñaanal Cheikh Abdou Samad ci daara ji nga xam ne ko taxawal te yitteem yëpp di liggéey sëñ bi ak saytu mbiram di jégalu bokk yi nag di indi aslëf rek ci ay leeral ak laayo biirante ak fàttalante sunu bopp ak sunu diggante sunu bokki taalibe yi nga xam ne noo ko seq ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba Mahrousa dëkk bi nga xam ne sëriñ bi ko sancal boppam defe naa bari waa na bayit yoo xam ne bu koy tudd damit day dellu ci moom muy maskan yi nangam dëkk boo xam ne ba nga koy sanc ci wét la ko sanc njëkk fee defal boppam mbaarum ngeer ak dóorum ngeer saxal fa boppam it muy dëkk boo xam ne it lam ci doon sàkk ci boromam di ko ñaan lépp boromam defal na ko ak nam ko bëggee woon loola it ba muy bokk na ci xasida yam doon ñaan wajaxal bi xaqi wajhikal karim tilka duyur mubarakatan masumatan yow yàlla na nga def sama dëkk yi mu nekk lu barkeel waaye nekk lu ñu aar ba ñaanal ca sax ñi nga xam ne dañuy jóge ca bitti di jël ay xéewal wala ay liggéey wala jàppale ñu fay liggéey tabal ko ci biir dëkkam bii di Touba mu dëkk boo xam ne bu mu fonkoon la bu mu bëggoon la lool dëkk boo xam ne it lépp da ko ca laa jëme nam bëggoon mu mel ni it moom mu ko ñaan boromam moom mi nga xam ne mooy borom dëkk bi it bokk na ci nattu yi ko yàlla doon nattu mooy génn dëkkam bii di Touba loolu defe naa ko jàng xasidaam yi dañ ca fekk mu wax ne sama dëkk yi ràpp na sama njaboot ya tàggoo nañ te la ma ko yóbbu mooy tagg yonente bi alayhi salaatu salaam te tagg yonente bi mooy liggéey bi mu doon def loolu mu nekk lu diis nekk lu métti ñaan yam doon ñaan boromam it yàlla jàppandalal ko ci dëkk ba fu ma sa nekkit dëkkam bii di Touba rek lay tudd di ca sant boromam waxtu wu ne lahu wulada Touba shukurun taaba alayhi axtafa bihi al axtaba loolu yëpp day jëm ci dëkk ba waaye duyural yàlla yaakaar junna anil laa'ini wa duyural janna def ko mu di ab pakk ci képp koo xam ne muy seytaane nga xam ne du fi mën a yàq waaye it mu nekk àjjana ci képp koo xam ne nii dafay nekk te nekk fa la nga xam ne mooy ndigal te sax ca te di ko bëgg makkante nii fii duyuri yaa ilahi bila kaddin wali kunta fii Tuuba bila darar xat kunta lii fii duyuri yaa ilahi maa asamta nii min idal azmani wal gharar loolu kon doy nag dal xel yàlla jàppandal ko ci dëkk bi Touba nekkal ko ci lépp lu mu bëgg te fegal ko ci lépp loo xam day lor waaye it aar ko ci lépp loo xam ne mooy noonu jamono del azman wal xaral ak woru noonu jamono ko woru nag doy na sëkk ci wax ji mooy bari nañu teg ba Touba ngir ni Touba mel ñàkk leen a jublu ñàkk leen neex bari na ko fi dëkkit ba miin jàpp ko ak woru duggal ko te Serigne Moussa Ka dafa waxoon ne bari na koy dem di dëkki Touba te xàmmeewul zahir sa ak baatin ba ngir ko fa jaamu yàlla ful sa mayya waaye ko fa mooy yàlla it ful sa moyya kon bari na ko fi nekk te xamu ko bari na ko fi ñëw it te xamu ko sëñ Mouhamadou Lamine Gaye daan wax ne li ma dégg Serigne Touba wax ko ci Touba ak li ma déggut ak li ma gis Serigne Touba bind ko ci Touba ak li ma gisul xanaa sàgganteeg doomu aadama ne kon ku fa teg sa tànk benn yoon mën nga ko faat bañ a tegaat te la nga bëgg nga am ko Serigne Cheikh Thioro ba muy tagg sëñ bi it andi woon na ci dëkk bi sëñ Cheikh Thioro sëñ Mbacké Mor Anta Sali wala si man ataa yawman li maskanihi xayral masaakini Touba min dadin xaraja kon dëkk la boo xam ne yàllaa ko tànnal sëriñ bi jaay ko ci njëg boo xam ne nattoo ki coono la may ko ci coobaree boppam mayaat ko ci tànnul dëkk bi muy dëkkam bii du Touba muy dëkk boo xam ne fekkul suufus kenn mu dëkk ko fekkul yëfi kenn mu dëkk ko ba mu ca dëkkee àll la bu ne daan fàll ay bukki ak i ment ak i njaay àll ko daan wër wet ku nekk mu wéetal fi boppam di fi saxal di fi liggéeyal yàlla waxtu wu nekk ak bëggam di dëkk bi di Touba kon ki fi war a ñëw di fi dëkkit war naa xam lan mooy sarti dëkk bi ndax réew moo jëm da nga fexe ba méngoo seen sarti dëkk ca la ñuy laaj lu mën a doon kër goo bëgg a dugg it da nga xam sarti kër ga da ca borom bëgg lu mën a doon ndokk nag li borom di bëgg ci dëkk bi moom kenn waxalu ko ginnaawam waaye moom ci boppam moo ko waxal boppam bindal ko boppam waxal boppam ni mu bëgg ab dëkkam mel ni mu bëgg dëkk bi ku fi nekk nga nekkee ne noonu loolu sëriñ bi ci boppam moo ko bindal boppam loolu mu ngi ci biir ay mbindam na nga ma defal it dëkk bi mu nekk pakk an haatikin marit haatik mooy kuy xotti war may diine waaye salli minal fujaari na nga ci génn ku di ab kàccoor ak ku saay-saay ku fa mën a nekk te nekki woo fa na war a mel lu bis yàgg bis dina ñëw nga xam ne la nga fa nekkee wër ta nekk Serigne Touba waxuma la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye da koo bëgg ba bëgg dëkkam bëgg njabootam kon ku bëgg Serigne Touba yi te bëgg Serigne Touba gi wér ci yow da ngay bëgg sëñ bi bëgg dëkkam bëggu njabootam gis nga Serigne bi ci biir waxam waxtu wu ne da koy côté gis nga ba muy wax ci Madinatu Munawwara dana daarun matama yazuruha zairun bi huda
yasam yee daarul xaq wa diin waaye ku koy siyaare ngir ak jub nag kon du ñàkk ku fa dem ngir leneen waaye kon bari na ku nekk Touba mën naa am njëriñul boppam loolu saxiir ko fi bàyyi wala làq boppam a ko fi bàyyi wala rawale boppam a koy bàyyi kooku nag jëmmam lam cay làq ak rawale du bokk la ne ci xolam ba bu dara yëngoo nam koy feeñale da ngay xam ne kii li ne ci biir xol bi bokkut ak li muy dund kon sagu boppam wala dundu boppam moo ko fi bàyyi Touba am na ci mag ñoo xam ne daw ñu fi sori daal am na ci mag ñoo xam ne nii ba tey jii xam naa ci biir dëkk bi kër yoo xam ne seeni kër duñ am lal nga xam ne tey kilifa lañ ami barke jege jumaa ji lool waaye seeni néeg duñ am lal ngir lan warmaale dëkk bi ak jege dëkk bi ak màggale dëkk bi kon loolu warma la ci war képp ku fi nekk koo nekk ci dëkk bi it war a am ay teggin war a xam li sëriñ bi bëgg gàcce la kersa la ci noonu sëriñ bi di bëgg dara ñu di ko bañ a def ba yegg ci ñeneen di ñu wax ne sax li ngeen di bëgg du mën a am loolu gàcce la ci kum bàyyi koo ci yow ak kum jaare ci yow ak kum sababoo ci yow kon war ma la ñu war a jox dëkk bi ba ca topp mooy wax jii fi jàll barki démb te commissaire Thioban wax ko commissaire la bu fekkee ne lam wax mooy lam jàng xam ko yoon permettre ko may ko na xam ne ay réalité it waxtu wu nekk wala balu ci bépp béréb ndax yàlla ci suñu borom subhanahu wa taala moo jëkk wàcceel bopp wax ne wa man lam yaxkum bima anzalallah ku attewoo ci li yàlla wàccee ku attewoo ci leneen lu dul moom ñett yam leen limal yëpp yooyu nit ñaa ngi koy gis ci teg seen bët te tolérance nga cay am ca leneen lu mën a doon ba tax tey jii doxinu dëkk bi mën a méngoo ci meneen mbir mu mën a doon mu di nag bu fekkee ne tey yi tere yi Serigne Touba bëggul ci dëkkam bi te njabootam gi tàmbalee ko Cheikh Abdoul Ahad boo ko xoolee yi ci ëpp lu yoon bañ a nga ca tere nañ ca dorog ñaata nit lañ tëj ci kaso bi ngir dorog tere nañ ca yàmba ñaata lañ tere jàpp nit ngir yàmba tere nañ ca leneen yeneen yi ci des dëkk bi yëlla wut ak am ko ndax Serigne Touba da ko bañ ba noppi tere ko te di ko dàq kon nag commissaire loolu bu fekkee ne wax la joo xam ne yoon tëral na ko yow xamal nga sa bopp réalité dëkk bi buur ndax aw nit ñëw na fi ba tàyyi ci dëkk bi war fee nekk di gan ñu tegtaloo ci yow ngir nga wax leen lan moom lañ war a nekkee ci dëkk bi nan lañ ko war a xamee kon loolu bokk ci dëkk bi xam dëkk bi tax loola war a mën nekk Touba du benn dëkk du Touba ngir ki moom Touba du kenn te kenn du moom dëkk bi nag njabootam gi ñoo ko moom bari na ñoo xam ne seen dëkki maam yi bu ñu doon jaay suuf sa tey jii ñeenti téeméer kenn du ko jënd te tey am na fi ñu fi tedd teraanga fi daw nag ak yëg sa bopp dana gaar nit léegi-léegi ci doomu aadama jóge ci dëkk yor sareetu mbaam baa mu jóge ci dëkk yor kallu pepp baa néeg ba muy jëkk fanaan am jànk lay doon baa mu jël rido ba mu cay takk mu doon buntam du ko sutur la woo baa mu wanag mu nekk tey dem ba xéewal wër ko fépp mu sajj bët jabatu seen Tuubaa teg leen morom ñooñu léegi-léegi dégg ko ña maa ngi sa ginnaaw yow na nga xam ne nekk gañ nekk sa ginnaaw amul la benn njariñ lu tax mooy bi nga fi ñëw yëguñu ko te boo fiy jóge duñ ko yëg te na nga bàyyi xelit ne ñu naan la maa ngi sa ginnaaw saa yu yàlla dogaloon te nga jóge fi ka fay ñëwaat nekk ku bees la ñuy xaritoog moom ci yàq sa der lañ koy tàmbalee mooy diw dafa yoruwutoon yàgg naa ko koo wax xamoon naa lii dina ko dal kon nag na nga bàyyi xel waxi nit ñi ak seen melokaan wu te xam li la fi indi te sa pas-pas sa diggante ak Serigne Touba leer boo fi nekkee ngir Serigne Touba bu la Serigne Touba di fay kenn du ko yëg boo fi nekkee ngir leneen lay xew teneen lay bàyyi ko ndax loola feeñeen ci ba ku ne porox ndoolu ci am na tey ko nga ko ci bëñam lu mu bëgg a wax mënu koo wax ji tax tey mu jaalale ko ci mel ni waa ji nga xam ne moo waxoon ne yonent bi gënu ko ndey yonent bi gënu ko bàyyi ñu bàyyi ko mu am wala bëgg ko lu ko neex wax moom xol bu tàng ci lay dëkk ndax mës sa bëgg Touba mës sa bëgg ñun Touba waaye Serigne Touba nee na moom sama njaboot gii ku leen defal njëkk xaw ma ñu mën a fay xaw ma mënuñoo fay ba leen di fayal duñ ko yëg ku leen defu safaan it xaw ma ñu mën a fay xaw ma ñu mënuñoo fayu xaw ma ñu mën a baale xaw ma mënuñoo baale waaye bu ma leen di fayul duñ ko yëg kon loolu lu ma ta bàyyi xel te ñaari kuréel yi fi nekkoon ci dëkk muy Safinatu Amaan ka ko jiite sëñ Touba jur way jëla muy soxna Medlo soxna muy ngaam sëñ Hamsatu suñu Abdou Lahad ko jur kon kuy yàq nit ko ci dëkk bi yi yooyee ndigalu sëriñ bi li nga war a xamee loolu mooy kenn ku ci nekk kilifa gu mu doon lam doon ci Touba moom la ci doon te teewul ñu takk seen digg ñi ngi leen di saaga ñi ngi leen di xas ku leen wër te yaba ngi leen di yàpp te jàppewuñ ko lu may liggéeyal sëriñ Touba loolu war a si dégg ndigalu sëriñ diis gi mu diis te kenn mënu koo foyee mboolem lu sëriñ Touba bëgg ñàkk bakkani taalibe yi ba mu jeex takk moo gën a yomb ci ñoom ndigalu sëriñ Touba loolu bañ am kon nag ginnaaw ndaw nga ne ci yoon fa seen liggéey diggante marko beeg dëkk bi bu ci dugg ndax ndigalu sëriñ Touba kat raay la akuk saxaar lu ca jaar lu dul wagaw wala pono ba cay jaar da nga mokk rum te loolu mooy ndigalu sëriñ bi kenn du ko foyee kenn du ko sàggan ñeneen ña cay wax nag ku ne jël sa kàddu bopp song Touba dañoo war a atte ñi dañoo war a jàpp ñi dañoo war a nangam ñi ñooñu seeni wax bu doon compte ñu def la seeni morom fa nga nekkoon lañ la fa génnee te mënoo faa dellu war na laa béy dàq la yoo xam ne faraat say morom te loolu soxla mu sotti barki dem nit nee na fi woon dañoo waroon déjëti autoroute bi anamu tey fu mu mujjee moom de dëkkati ko nañ fa newoon te téewul autoroute bi fi ne néew Touba di fi ne sëñ Touba képp la woon ak nasaraan bi wét ana Merlin ana Leclerc
ana Jean Louis Moutet ana góornóor moo leen ko mos a jóg ci Serigne Touba ngir dal ci kawam torox nga ba ëpp na teg ci bët ndax am na nil baaqi la si lay sa yemul kullu man qasada dur mu ne te waxoon na benn bis ñenn ci mag ñi ñuy liggéey mu ne dem leen ngeen yëtal ma ab jeelu mbaan ñu dem andil ko ab pont bu ndaw mu ne ab jeelu mbaan laa pont bu mag ñu ñëw moo foogal boppam suuf si ba mu deful jàll mu jël pont ba tekki muy jeelu mbaan bés ko ba mu muur mu ne ni ma def sama jeelu mbaan bii laa def sama diine ji sama lislaam ji du yàqu te kenn moo ko yàq ba àjjana boo gisee ma di leen fonk leen dëkk bi di Touba nag sa borom dana moom danaa simmi sa yére seer yi may liggéey la rok ko Touba ku la fa fekk ma yolal ko sa bopp kon dëkk bi kenn mënu ko yàq ci genn wet gu mën a doon noo war a xool suñu bopp noonu war a seet suñu bopp bu ñu yeggee ba bu sëñ bi waxee ñu ne daa waroon na bu sëñ bi noppee ñu ne daa waroon na bu sëñ bi ne kenn ñu ne noonu sëñ bi noo war a xool suñu bopp li sëñ bi bëgg nag day am ba faw te kenn mënta tee loolu am kon ka ne ca yoon di doxalu yoonam nga doxalu yoonam loolu la ko yoon may ndax ab dëkk ab circulation da cee am lijjanti ko war ko police doxale leen gendarmerie ab kàccoor day takki gànnaay jóge ci àll ba jëm ci dëkk gendarmerie ak police loolu seen taxawaay la war na ca waaye ñoom ci seen bopp ay taalibe lañ xam nañ li Serigne Touba bind li mu laaj ci war ma li Serigne Touba dox li mu laaj ci war ma kon war na sax ku fi ñëw te xamoo yooyu réalité ñu jàngal la ko tëlbiyee la ko wax la ko ba xam ne Touba bokkut ak fépp ndax pas-pas yi fi nekk te li ñay taxaw nag naan la bàyyi sa ginnaaw li tax mata moytu li ko mooy bari nag ñoo xam ne gisoo leen ci écran rek nga leen di gis la ñuy wax bokkut ak la ne ci ñoom ku war a garder nit nag bu demee ban di ko garder dara jëru ko ko nit di seen di daw bu demee bay nëbbatu nit dara seenu ko kon bul déglu ñooy wax ca la ñuy wax lu mu mën a doon xool li sëñ bi bëgg nga nekk ci te jaar ci te xam ne ndigalu sëñ bi rek mooy wéy ba faw ña jiite liggéey yooyu taalibe Serigne Touba lañ njabootu Serigne Touba lañ dëkk baa ngi noonu ku fi ne nekk fa la war da nga fi dund ba màggat daagu tabbi àjjan waaye wéyu Touba waa nga ne juddoo fa bu doon mag mës am te du am ba faw taxaw maskani salli min al fujaali yàlla defal tawfiq defal ndimbal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala